waaw jërëjëf sëñ Fallou waaw kon day ñu sant yàlla suñu borom bu baax di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem waaye mën a nekk di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci siyaar bi nag Cheikh Ahmadul Muntaxa Xaadim Rasul suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di siyaare Serigne Cheikh Dieumb Fall maam Serigne Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mboolem njabootu maam Serigne Fall gépp dañoo nekk fii nag ci kër sëñ Touba gi ci liggéey bi nga xam ne ñu ko jox sëriñ bi fii ci Mbacké nga xam ne ab stade la woon waaye sëriñ bi sëriñ Mountakha Bassirou moom lañ jox barab bi muy barabu sëriñ Touba mu teg ko ci loxo maam Serigne Fall sëñ Cheikh Dieumb di ko liggéeyloo waaw loolu nag maa ngi gën a soññ sama bopp di soññiwaat ñëpp nag loolu moo jëm ci liggéey bii di si woo ñëpp faaye mën a nekk nga xam ne liggéey bii tey mooy liggéeyu jumaayu Touba si ñun jumaayu Touba sëñ Touba digle woon tey jii fii mooy suñ jumaayu Touba si ñun ngasum raay bi sëñ Touba digle woon sëñ Moussa Mbacké digle woon ko nekkoon ci àndoon ak maam Cheikh Ibra ak magi taalibe yi tey jii fii mooy suñu ngasum raay bi carrière gi sëñ Fallu woote woon ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké tey jii fii mooy suñu carrière xelkoom gi sëñ Saliou Mbacké woote woon fii tey mooy suñu xelkoom kon nag maa ngi soññi ñëpp waaye mën a nekk ñu ci gën see góorgóorlu bu baax wet gi nga xam ne nun njabootu Cheikh Modou Baye Fall noo fi féete nekk ci ginnaaw sëriñ bi sëñ Cheikh Dieumb Fall di liggéeyal maam Cheikh Ibra kon na maa ngi soññ ñëpp soññ sama rakk yi ñi ma bokkal sëñ Modou Baye Fall ñoom ñëpp maa ngi leen ci gën a soññi ñu gën cee taxaw ñun ñëpp di soññ magi kër gi ñooñu tuddee seexi kër gi te seen waajur yi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm seen waajur ya ñooñee maa ngi leen ci soññiwaat ñoom ñëpp ñu àndandoo ñun ñëpp gën cee tax xaadiroo jiili Fall te nga wuyoow genn góoru yabulaay Fall mbaate góor googe xamulaay Fall laa ilaaha illa laay Fall laa ilaaha illa laa noo ngi siyaare sëriñ bi bu baax